liggéey bi fii nii ba lépp tegu ci yoon. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp tey jéggalu nag ci kàddu yi ma yëkkati di sant sunu sëriñ bi nu fi indi mooy sëñ Thierno Mbacke doomi sëñ Mountakha Mbacke moom lañ yaakaar tey ak ëllëg yal na yàlla dolli jàmm ñu yàgg ànd ak moom mu yàgg ñoo boot ñu yàgg bootu ci gannaawam lépp lu ñuy mébét yàlla nañu koy yàgg di man day am wayaf fu ñu koy defee ak xol boo xam ne day wayaf tooy ba duñu sonn ci dara ci liggéeyam yàlla bu ñu sonn ci liggéeyam saa bu ñu ñëwee rek bis bu mujj bi yàlla na gën a sawar bis bi ñu wàcc see fii di sant sunu sëriñ yi ñu àndal nag ak soxna yi ñu àndal jàpp ci ñoom ñëpp di yëkkandoonoo di bàyyeendoo ñu jóge ba Touba Coowoor ñu ànd ak seeni soxna yokkuñ ci dara nag yàlla leen fi yàgg di ñëw ci barke Seydina Mohamed yàgg leen fee fekk ak soxna yëpp ak mboolem jullit ci barke Seydina Mohamed ci bisu màggal gii nag yàlla leen ko yàgg di teewe kenn bañ a woote ci barke Seydina Mohamed. mooy daayira Touba Coowoor di waa kër sëñ Kosso Mbacke nekk ci Touba Coowoor nekk faak nag doomu Serigne Thierno Mbacke di sëñ Abdoulaat Mbacke Serigne Thierno jëmul ci jël ñu doon ay taalibeem waaye dafa ñëw dëkk si ak ñun nit ki nga jébbalu ci moom mu dem ba xaymeem ñëw dëkk si ak yow kooku du la fàtte ci dara dañuy ñaan yàlla suñu borom Serigne Thierno Mbacke yàgg fi te wér ànd ak barke ànd ak sutura yëg nañu safoo nañu Mbacke baal fàttewuñ ci dara suñuy soxla mooñ ci gën a sonn mooñ ci gën a amuk yëg dañuy ñaan Mbacke suñu borom sëñ Thierno yàlla na fi yàgg te wér sëñ Abdoulahat Mbacke ma dëkk ak ñun la tax mu indi ko fa yàlla bu mu ci réccu dara yàlla na réccu yéex gaa indi waaye bu mu réccu mukk indi gam ko indi di sant suñu soxna yu baax di kontaan ci ñoom ndax li naan góor gu jàmbaara fu mu nekk rek dafa fekk jigéen ji jàmbaara nekk ci wet kon ñu ngi leen sant di leen gërëm lu ñu leen teral rek doyut gis nga lii ñu yor nii li muy rafet buñ ko mënoon def ay jamaan yi sax jox leen ko ñu jël parce que ñoom dañuy soxna yoo xamante ni moom tarkal la yàlla gën leen yiw soxna Xadi Mbàkke macha allah koy ziar di ko bëgg ndax moom lii yëg la bu mu am ci moom ndax fi mu doon day safa waa Coowoor lool ndax gis nga ni mu def nii image bii nii day def ci moom jeexital da ciy kontaan lool di soxna sëñ Moustapha di taawu sëñ Thierno Mbacke waaw macha allah waaw téye leen. sëñ Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér. sëñ Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér ñu yàgg ànd ak moom di ñëw Touba Coowoor yàgg ànd ak moom rek di ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di siyaare sama mbokki taalibe yi ma àndal. ñu bàyyi ko fii ba Touba Coowoor di taalibe Serigne Thierno di ñëw chaque année di liggéey bi ñu koy bokk di ñaan suñu borom ñu koy gën a mën rek kàttanal te dëgëral nu di barke sëñ Bamba bés bu set rek ñu at mu jot rek ñu gën koy mën di barke sëñ Bamba liñ ci fas rek yàlla nañu ko sëñ Tuubaa nangu di barke sëñ Bamba ñi daal sant naa leen bu baax gërëm leen ndax man dañ maa bëggal boobu seen bopp rek ndax man defalu ma leen dara wax dëgg yàlla defalu ma leen dara ñoom safoo rek kon nag maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm wax dëgg yàlla ku ñoo ko tiitaroo nga asalaamaaleykum wa rahmatulah dangaa oyof bari jàmm yaatu macha allah neex ngaa tiitaroo yal na la yàlla defal jàmm rek li ngay wut ci yoonu sëñ bi yal na la si yàlla defal ndam lu kawe sa jot barke borom Touba allahumma amin jërëjëf di leen gërëm waaw di ñaanal maam Thierno yàlla na fi yàgg te wér waa ñi daayira Touba Coowoor ñu jóge Coowoor ba ñëw fii ngir yàlla ak jëmmi maam Thierno di ñaq ci waañ bi rek ba nii ñibbi yàlla na at mu jot ñu koy gën a man di ko gën a defar daal ba mu baax waaw di sant nag sunu góor yu baax yii nag ñu àndal macha allah ak soxna Kuna Njaay chaque jour mu ànd ak ñun day ñëw defar lañu ba mu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw yal na yàlla dolli jàmm rek soxna Kuna mi bu togg yi neexee rek ginnaaw yàlla moom la kon nag jëlal ma ko macha allah luñ ko moo ñuy jàppale ci mane yi bu baax a baax waaw naan nu nii la ak naa la mooy sunu yaay ci mane yi mooy sunu jiit ci mane yi salaamaaleykum wa rahmatulah. bu leen neexee ñu duna ànd ak kenn noonu li ñuy def mën nañ ko waaye man bu ma ñëwee du ñu ma ne sax demal ci taal bi dañ naan ma rek féete yoon
yu kay defaral nu rek ñu kay te bu leen neexoon dañ naan boo liggéey nangam waaye ñoom kay yal naa yàlla ak ànd ak ñoom rek ñu jigéen ñi nag ak ñu góor ñi ñëpp rek waaw yal na yàlla may kattan bu ñuy ñëwee rek di ànd ak ñoom jërëjëf